أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاسات في العقد ومن شر حاسد إذا قسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس محمد رسول الله والذين معه الشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يحجب زراعا ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم maa ngi nuyoo ci ni ñu digale jullit di nuyu moromam te ñëpp xam ko te mu ëmb njariñu àdduna ak alaaxira muy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu noo ngi ñaan li nuyoo boobu ëmb yëpp yàlla nañ ko yàlla boole ndax dina am ci kàddu yu bari yi ñuy faral di wax ne asalaamualeykum jullit ñi dañ koo bari luñ koy wax te dundatuñ ko ndax ni wax nit asalaamualeykum mu wan la ginnaaw nga ne yàlla na dee loolu kenn xamul lu mu doon loolu taxutoon ñu boole ñu nuyoo boobu jàmm nañ koy waxante te di ko yéenante te di ko dox te di ko ñaanalante ndax ci jàmm rekk la nit mën a jaamoo yàlla ci jàmm rekk la nit mën a liggéeyale yàlla kon Cheikh Abdoul Ahad mu baax ma dafa waxoon ne na ngeen di ñaan jàmm ndax lu waay bëgg a def te amoo jàmm di nga ko bàyyi ba am jàmm koo dégg mu naan ba may def nangam rek nekk xanaa danga amoon jàmm jooju nag moo waral jotaay yii nuyoo islaam ci la lépp tënku ñu sant ci yàlla bu baax a baax ci jotaay bi di nuyu sunu kilifa yu tedd yi fi teew jëkke ci sëriñ maam Cheikh Anta mi fi jóge léegi ak sëriñ Babacar Mbakke mu sëñ Moussa mu sëñ Basiiru di koo xam ne kii sama wëllëre la bu yàgg mu ngi bëgg a ëpp fukki at ak nàngam ñu déggoo lool mu doon sama xarit lool soppante lool bëggante lool gëj nañoo gise nag waaye loolu ba tey mooy dund nu di ko sant bu baax a baax bi ñu ko déggee ci mbir mi rek lañ ci sawar lool ndax xam nañu pas-pasam xam nañu yitteem xam nañu dogoom xam nañu dëggoom te wa ma shahidna illa bi ma alimna li ñuy seede nii moom wóor na ko ne dëgg la ndax ku baax muy Cheikh Mouhamadul Mourtada daa waxoon ne
sooy wax ak sa moroomu gor na ko wóor ne li nga koy wax dëgg la yow tamit mu wóor la ne li nga koy wax dëgg la ci yow. kon noo ngi jëkke ci nuyoo bi sëriñ Mor Talla Fall mi nga xam ne ni ko sëriñ Fallou Cheikh waxee woon léegi moom mooy kilifa ak jotaay bi ci képp koo xam ne nekk nga Kaolack te bokk ci Cheikh Ibra. kon jotaay bi jotaayu sëñ Mor Talla la mu sëriñ Assane moom Cheikh Ibra di nuyu sëñ Fallou Cheikh mi nga xam ne sunu kóllëre la sunu soppe la ak rakkam yi mu àndal nii ak sëriñ Amdi Cikki ak mbokkam yi mu àndal ñépp di ñaan sëñ Babacar mu jottali ñu ziar yooyu ak nuyoo yooyu yépp ci sëriñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne moom mooy Cheikhul Khadim tey di rafetlu lool jotaay bi ndax ki tax ñu woote ko muy Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina nga xam ne seet nañu ne àdduna du dox mukk ba dab Cheikh Ibra lu àdduna dox rek ci biir li Cheikh Ibra andi ci la àdduna di gindikoo moo tax ñu war a noppalu ci ne lépp lu yëngooti nañu seet jëfi Cheikh Ibra buñ ko xoolee rek xam nañu war a def àdduna jaxasoo gi mu jaxasoo te jaaxal ñëpp fi mu nekk nii Cheikh Ibra lijjanti woon na lépp ci ni mu toppee Serigne Touba ba lépp nag ngodd nit ñi bàyyi ko fa kenn ku nekk naan jamono daa jaxasoo crise des valeurs daa am ak tubaab yaa ngi ñëw nax ak kenn ku nekk a ngi wax te booba jamono lii lépp amul te Cheikh Ibra jëfoon na wax buñ ci àggee nan la ñu war a def te loolu moo nu war a amal njëriñ ñu déglu ko saytu ko ndax jël yi ak yooyu yëpp baax na waaye nañu xoolaat Cheikh Ibra xoolaat ni mu toppee sëriñ bi modèle la modèle de développement la modèle spirituel la wàllu yàlla yëpp ku mas a topp yàlla ak noo ko mas a toppe jaarale ko ci nit ku baax topp yooyu yëpp Sëriñ Tuubaa tënk na ko def ko benn topp moo tax mu ne tawaytu tariixal xaw mi waxtam tidaahihi wali xat-xadal xaajaati bi rawdi wal basti xeetu ku mas a topp yàlla liggéeyal ko xeet woo ko mën a defe ak loolu lu mu xóot Sëriñ Tuubaa dox na ci ba weesu xeetu topp yëpp biir ak biti yu ñu xam ak yu ñu xamul Cheikh Ibra dox na ci ba jeexal ba àgg ci fu kenn àggul kon ñun lan la ñuy séentooti leneen ak keneen ak feneen du fulla ndax gis nañ ne jamono yi maa ngi jàng benn téere boo xam ne 2 fukki at la ko benn américain bind di ko gëstu te benn américain moo ko woo ne ko dama bëgg nga seet ñi gën a tekki ci Amérique ñi gën a tekki nga gëstu leen ba xam kenn ku nekk fan la jaar ba tekki nga boole yooyu yëpp def ko benn téere ba nit ñi xam ku bëgg a tekki nooy mel waaye xale bi ma jox téere bi daf ma ne man dama jënd téere bi mu cher lool ma jàng ko ba mu jeex gis ne yow sëñ Njaga li ngay wax ci Cheikh Ibra yëpp ndekete 2 fukki at yooyu waa ji doon gëstu Cheikh Ibra tënkal na ñu ko ci biir jëfi Serigne Touba ak ni muy jëfeek Serigne bi xam ngeen gars yi loolu moo ëpp njëriñ daanu yi ñu daanu boo gisee ñu tardé na ma yàlla jéggal fan war àgg àgguñu fa te am lépp li ko def mooy yoonu Cheikh Ibra leen awagul dañ koy tuddoo rek waaye xeetu développement yëpp spirituellement maanaam ci wàllu yàlla ak ci wàllu àdduna yëpp Cheikh Ibra andi na ko crise yëpp waxoon na ko solutionné ko wax nuñ koy lijjantee buñ ci àggee te booba crise yi amagul
ndax cause yi koy andi sax amagul waxuma la crise yi di am Cheikh Ibra lijjanti ko ñu yàgg koo wax nit ñi waaye buñ demee ba nga xamante ni bii loolu am na kenn ku ne naan jaaxle naa ma ne jaaxle dellu ci Cheikh Ibra rek mooy tax ñu am li ñu bëgg ndax ba mu fiy nekk Cheikh Ibra 1930 la fi jóge ba mu fiy nekk Baye Cheikh Ndiama moo ma ko nettali man duma faraatu ay waxam Baye Cheikh Ndiama Fall moo ma nettali ca Touba Fall ne ma maa toog fii dégg Cheikh Ibra mu ne te loola ba ko Cheikh Ibra di wax lu jiitu 1930 la te mi ngi soog a am xoolal ma prévision yooyu xoolal kooku ni mu xamee woon àdduna xam fi ñu jëm xam li ñuy war a dal yëpp xam nuñ koy lijjantee yëpp wax ñu ko ñu jógaat delluwaat ci tubaab yi dellu ci arab yi di leen roy ngir bëgg a lijjanti léegi ma den leen laaj fan lañ jëm ñun ndax Baye Cheikh Ndiama nee na Cheikh Ibrahima waxoon ne sànqal si larax na wax yooyu nag dafa mat a déglu ndomba yi xuur na ña doon liggéeyal yàlla jeex nañu jigéen ñeeg gone ñee fi des di xëccoo alal ji xam nga li ci kéemaane mooy ba muy wax loolu amul ndax boobu ñi Sëñ Tuubaa gërëm ñëpp a ngi fi boobu jamono melul nii mu toog ci jamono boobu gis suñ jamono ji xam ngeen sànqal su larax mooy diini ji fi mu nekk nii mooy sànqal su dem ba am ay sax sànqal soosu mënatul laax nit ñi seen gëm yi buñ ko delloowul man de xem ko gëmuk Cheikh Ibra du doon dara ma bëgg nag waxtaanu xam-xam laa bëgg ñu waxtaane ko ak waxtaanu nit ku nite waaw bañ a di yuuxu rek Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla na gudd fan na ñëpp wax amin xam ngeen lu tax ma wax ko waxuma ko ngir xër man weesu naa loolu Cheikh Mouhamadoul Mountakha moo ne yoonu murit li weesu yëpp mandite la woon waxu ko wuy leen nee na li weesu lépp mandite la woon ndax Serigne Touba ba mu ne tëll ñëpp dañoo rët la wax aw meloom jaaxal leen ay mayam jaaxal leen ba nit ñi far mandi mu daan ne ñi fi wuutu woon sëriñ bi yëpp lenn rek lañ doon def di ko wattul ab liggéeyam rek ndekete ñi wuutu woon xalifa yi fi jaar yëpp dañ ko doon wattul liggéeyam rek waaye ay nit ñu mandi rek la ñu yoroon mu ne mandite gi nag nit booy mandi ba mu yàgg na mandi gi jeex nag waxul loolu waxuma ko de moo ko wax te dégg ngeen ko nanu bàyyi mandite gi mu ne te xam ñooy ñan foofu la waxtaan wi ne de xam fu ñu jóge xam fu ñu jëm xam lu ñu war a def te loolu Cheikh Ibra Fall mii moo ci gaaw ndax jàngal nañu nu ñuy amee ki nga xam ne boo ko amee am sa bopp boo ko amee xam sa bopp boo ko amee moom Sëñ Tuubaa man sa bopp boo ko amee yilif ñëpp Cheikh Ibra lim nu wan seetlu ñu ko de moo tax Sëñ Fallu nee na bu dul woon moom naat bi raw bu dul woon moom naat bi raw te loolu dañ ko war di leeral ba xelu nit ñi xam ko mu ne sànqal si larax na ndomba yi xuur na mooy nit ñi seen gëm yi mënatul àggal mënatu leen yóbbu ci yàlla mënatu leen jox ngërëmal yàlla loolu la yow ndomba yi xuur na mooy cëri suñ borom yëpp a ngi tiim nit ñi waaye kenn mënatu ko takk mu ne ña doon liggéeyal yàlla jeex nañu jamono boobu la ko waxoon waaye waxul ñooñu dama bëgg ñuy xam ne Cheikh Ibra rawe na jamono ay siècle moom Cheikh Ibra Fall raw na jamono ay siècle ca kanam ñun ñu di ko waxe fii lu mu mas a wax rek génn na jamono ba muy bëgg a jege téeméeri at nit ñi soog koo gis liggéeyal yàlla bareetul
nekk nag di kër këri ci lislaam bare na waaye ñiy liggéeyal yàlla dëgg bareetuñu moo tax Cheikh Ibrahima ña doon liggéeyal yàlla jeex na jigéen ñeeg gore yaa fi des di xëccoo alal ci barke rek li ñuy wéy léegi kenn tàkkootul ngërëmal yàlla te Cheikh Ibrahima dafa ñëwoon di ñu jàngal li nga xam ne bu duggee àdduna dugg àllaaxira dugg lépp dugg muy ngërëmal yàlla waaye nag nga wut ko fi nga ko war a wute wut ko ci ki nga ko war a wute wut ko ni nga ko war a wute loolu la ñu Cheikh Ibrahima Fall jàngal léegi nag àgg nañ ci ñëpp jaaxle nañu ku ko wax ak ku ko waxul te waxoon na wanewoon na jëfoon na melokaan wi nga xam ne ku ko am doo sonn ku ko am di nga jëriñu àdduna ak àllaaxira téere boobu ma leen doon wax xale bi dafa wax ne dafa topp band yi ma doon wax ci Cheikh Ibra gis ne ndekete Amérique ak tubaab yi melo yi Cheikh Ibra jàngale ñoom ndekete moom la ñu topp ba yilif ni te amuñu Cheikh Ibra ndax nee na dafa dégg may wax ne Cheikh Ibra nee na fu way yem yaa fa yemale sa bopp xanaa xamoo xam loolu moo gën di daanu xam ne fu way yem yaa fa yemale sa bopp kenn yemalew na nit yemul fenn fu dul fi mu yemale boppam nee na mu gis nasaraan boobu daal ne nit ki xelam dimension yi mu jox xelam ak fi mu tollale xelam képp foofu lay toll du ko weesu mukk bu ko weesalee foofu weesu foofu bu ko yemalee foofu yem foofu mu ne ma man kon ndekete ñun li ñuy jàng ci université di ko gëstu fu nekk fu ni ñu dugg fa ndekete ubbi woon université bi Cheikh Ibra Fall moo gën dafa jàngale Cheikh Ibra rek ñu raw ñëpp foofu la Baye Fall yi war a nekk foofu la murit yi war a nekk xam ne science yi ñu jàng ak seegul ci Cheikh Ibra ndax Cheikh Ibra li mu xam moo raw jamono raw lépp ki ne allamani llahul alim mimma yasha'u min ulum wa zabba xit lii bil kurum mun sarifan bi safari Cheikh Ibra fi muy tibbee xam-xamam mooy ki koy tibbee ci yàlla directement jaaralewu ko ci ay téere léegi nag ñun dañuy toog bu tubaab bindee ñu jéem ko topp bu arab bindee ñu répété ko Cheikh Ibra nag dégagé woon na loolu yëpp andil ñu loo xam ne moo féete kaw loolu yëpp nañu nekk foofu léegi dëppale koog li Cheikh Mouhamadoul Mountakha wax sëñ Mountakha bi muy soog a toog ba mu dajalee mbokkam yi di def feuille de route li tubaab di wax feuille de route di wane mooy kan waxuma wane tiitaru de dama bëgg nag ngeen di dégg wax ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na anna akramu waladil aadama laa faqara boobu wax laa wax rasulullaay nee na maa gën ci ku yàlla bind waaye tiitaru ma la jaar dama leen di wax leen rek Cheikh Mouhamadoul Mountakha daf ñu jàngal doxinu Serigne Touba ak Cheikh Ibra ci doxinam moom daal ni bi ma jógee àdduna laa jëkk jàng ndekete foofu la ñëpp juume dañoo jóg rek wuti yàlla ndekete yàlla ku jóg wuti ko te jàngoo àdduna da ngay wuti ba sonn àdduna kal la doo dem waaw àdduna bari na ko dem ca daara ja tarbiya jàng alxuraan ñëw àdduna ne la kilip moo tax sëñ bay jaxase ni ko àdduna koo mas na jàpp sa yëf yi yaa xëy ne ko kilip yaa génne alburi muy dox ba dee fi bar sëñ Muntaxa ne àdduna laa jëkk a jàng dama bëgg waxam encyclopédie la sëñ Muntaxa wallaahi bu feeñoon ci beneen xeet dañuy jël ay waxam woo ñi ëpp xam-xam ci Sénégal ñuy toog ci wetam ndax fi mu nekk nii yàlla na fi yàgg fees na del te xam-xam bi muy génne purité bu toll noonu amatul fenn te nit ñaa ngi xool muy ree nii rek di wax
dañ ko waroon lu mu wax ñu def ko ay téere denc ko ci université yi pour ëllëg mu ne àdduna laa jëkk jàng kon Cheikh Ibra li mu defoon lay wax foofu sëñ Modou Aminta mu baax mi nee na sëñ Touba loo gis mu bind ko rek jëfi Cheikh Ibra la Cheikh Ibra loo gis mu jëf ko rek mbindum sëñ Touba la foo àggagul foofu nag xamagoo leen mbindum sëñ Touba mi ngay gis loo ci gis jëfi Cheikh Ibra la waaye jëfi Cheikh Ibra loo ci gis mbindum sëñ Touba fii ne bu Baye Fall yi sikkat gaa yi tàmbali naan ñu ngay yuuxooti kenn xamul lu ñuy wax Baye Fall yi nangam te kat tur yàlla sikrullaahi Cheikh Ibrahima ko gisi ci Serigne Touba sëñ Modou Mamoun Niang band yaa ngi fi ba tey moo ko nettali ne Serigne Touba moo takk ndiggam dar ay noppam di tudd laa ilaaha illallah ci yoon wi bi ñu soog a soog bu tuddee laa ilaaha illallah ba yaramam tàng mu nodd daal di kàbbar julli Cheikh Ibrahima ci moom la gisee zikrullaah te fi mu ne bu ndee def dara dañuy bàyyi ba mu jeex ñu ne waaw kon nag fin bi bàyyi faa li ngeen si kar ay ñëpp ñibbi yaa ngi dégg jërëjëf jërëjëf suñ Modou ay la mel na ma sax mu ne ñoom mu ndëppale ko su dëggoon rek mu yëngu waaye moom zikrullaahi rek la xam moom dañ ko tuddee mu jëpp te Cheikh Ibra dafa xam ni li nit soxla ci xel soxla ko ci xol Cheikh Ibra moo xol te nit ñi nekk bi rek naan man Cheikh Ibra sax ne doom ji dul jeex dégg nga nañu wax te jàngat li Cheikh Ibra def ñu raw ñëpp mu jeex ndax Cheikh Ibra moom xeebul ñëpp sëñ Tuubaa rek la xam baatu laa ilaaha illallah nit ñi xamuñu ne moo gën a gaaw ci defar xelu nit cerveau nit maanaam yuur nit soo bëggee sa yuur di dund dëgg te du dee day wax laa ilaaha illallah sa xol boo bëggee sa xol dootu am ay palpitation li nga palpitation laa ilaaha illallah moo gaaw ci dindi ko te ba luñ jàngale bu ñu ko toppal ci di jeex bi gis nga ruux laa ilaaha illallah moo koy dundal ruuxu nit gis nga laa ilaaha illallah ñii sëñ Mour ay da nekkoon ci di ko waxee soo ko dee wax ci barab lu fi nekk ci lu wër barab loo gis ak loo gisul jinne yeeg rawxaan yeeg garab yëpp dañuy ànd ak yow di ko wax te foo koy waxee ndox muñ fa taaj sax ku xam dara su amee tawat bu ko tànkee naan ko mu wér su ñuy tuddee laa ilaaha illallaah Cheikh Ibra jotaayam daa war di bari ndax nit ñi xamul moom rekk a mucc ci seytaane boo ko toppee te def li mu wax doo gis seytaane du la gis doo xam foo ne doo xam fu mu ne xam ngeen lu tax damay bañ ñu jóge fi ñu naan waa ji nekkoon na fi rek di wax al askandari boo demee ci naatul bidaayaat bu Muhammad Malaynin ay dara Cheikh Mamadou Fadal moo ko jur mook Cheikh na Cheikh Saad bu ñoo bokk baay Cheikh Malaynin andi na addis boobu ci naatul bidaayaat téere bu yéeme mu wax ca ne al askandari dafa dajeek iblis na jaleñ ca kanamam mu ne ko waa iblis yow luy sa mbir mu ne ko gaa yëpp jekku naa leen kenn rawul jekku naa ñëpp ñii julleek ñii woor ak ñii natt asaka ñëpp laa jekku xam ngeen lu tax xool leen fi ne ku la fi dàq julli moo la gën a ñaaw làmmiñ
balay am jàmm wan la ne mbokk jullitam yéeféer la moo tax suñu Arabi Ñas mi tànneef la te exemple la yàlla na ko yàlla gën a saxal mu ne ko jekku naa ñëpp waaye nag sama liggéey daa am ñu koy yàq ci biir jàmm Iblis ay wax de mu ne ko ñan mu ne ko gis nga bu dul woon ñooñu rek ma complété du ma ñëpp laay raafale mu ne ko ñan mu ne ko daa am ñoo xam ne dañoo sax ci baatu laa ilaha illallah te man ñemewuma baat boobu ñooñu ñoo tax sax li ma bëgg a liggéey ci kaw suuf mënuma ko Baay Faal yi di sikkar ñu naan ña nga naan hee laa rek di yow te def naa ci ay waxtaan yu bare ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bi mu riñaanee bi mu gisee àjjana ak neexayit bi dafa laaj àjjana ne ko yow sa neexit wii ak sa melo wi àjjana lan moo tax nga mer nii mu ne ko ñii wax laa ilaha illallah lay xaar yonent bi neen àjjanaa ko wax kon Cheikh Ibra yoon yi gën a gaaw ci mucc ak musle ci la ñu sóob te xamuñu ko kenn mënu ko fay te it digganteem ak sëriñ bi wàllu baatin ñun waxuñu ko loolu baatinu Cheikh Ibra ak sëriñ bi loolu ëpp naa dugg ñi ko xam dëgg sax duñ ko wax koo dégg mu naan Cheikh Ibra baatinam ak sëriñ bi xamu ci dara ndax ñi ko xam ñemewuñu ko wax walla ñi ko xamul buñ ko déggee seen fit dem waaw ñu war a waxtaane mooy nu ñuy def ba doon dara te wan nanu ko tey tamit nit ñi xamuñu ne nii Baay Faal yi mel jul yu jëkk yi nii lañ meloon léegi lañ defe ne jul day tagal ay mbaxaneeg di kere moo ko di xeesal ci góor ak di wengalu buy wax ak lu ne mu dugg ci loolu amul woon ci julli ju jëkk yi taluñu woon loolu de xaw nañoo dee ñooñu koo ci mës a gis day laxasaayu ba ne ngodd ndax xiif koo ci mës a gis mu ngi xaar xare koo ci mës a gis mu ngi yàkkamti dee ngir dee ci lislaam loolu moo doon julli ju jëkk yi de jullitu léegi yi nag sañca la ñuy jaayante ak kër yu rafet ak ku la gën a nuru ko taaru rek defe na ne noonu la ñu xamee lislaam ñenn ñi lislaam ci sikkim lañ defe ne lañ koy xamee sikkim bu gudd te yàlla baax na yahut yéenu ëpp ay sikkim ñenn ñi defe ne aw rëdd fii ci sa jë mooy tax ñu xam ne jullit nga benn xale nee na ma nax naa ci ay nit ba tàyyi te mën naa leen wax turam nee na dama jël lu mel ni ndaamaraas di ko xoos sama jëbi rek ba mu ñuul nee léeg-léeg ma jaar ci mbedd ma rek nit daw dogale ma ne ma allah ku la gis xam ne julli àqan nga te nee na yàlla xam na ne du ma julli nax yi ci lislaam moo bari te ëpp Cheikh Ibra nag dem nekk ci dëggu rek toog fa di xaar nit ñi waaw daara yi ñuy wax nii di wax daara bu jullit yi defoon ni ñu war a def ci daara bu ko jullit yëpp defoon kon ay manifestation yi du am kon daara mooy gën a neex école kon daara mooy gën a jàppandi lépp kon ku fa dem doo fa nangoo jóge waaye jullit yi defatuñ la ñu war a def ba lislaam di soog a jóg mettiwaay bi ak booba dara amul moo taxoon daara mettiwaay yenn yi waaye jullit yi bu ñu defoon ni ñu war a def kon daara ñëpp dañ koy ñee kon nag bis yii dama bëgg bu ñu wooteletee Cheikh Ibra ñu teg jël yi fële sëñ Muntaxa de man ba mu ne màndite laa leen ne man mosuma màndi sax waaye tey laa gën a génn ci màndite nañ góorgóorlu dooni nit doon nit ñu intelligent ñu yewu ñu xereñ def ni Cheikh Ibra xoola Cheikh Ibra doomam yi ni ñu yeewoo woon
man sëñ Cheikh Fall Baye góor mës na maa wax bu ma jaaxal ne ma man su ma juumee rek damaa wéye xelum jàmbur. xam nga Baye Fall mooy lan boo gisee waa kër Cheikh Ibra duñ soppi ko sëñ Cheikh Fall Baye góor nee na ma bi sama bàyyi sëñ Modou Moustapha Fall demee ñu bari ñëw nañ fi naa ma doxeel nii defeel naa ma leen di déglu rek mu ne ma njaga ma ne ko Fall mu ne benn suba daal la benn jigéen taxaw ci perron bi fii ne ma sëñ bi Fall man nag ko nu mu sant mu wax ma ko mu ne ma maa ngi lay jaale sa baay bu baax ba sëñ Modou Moustapha ma ne ko ñoo ko bokk mu ne ma waaye sëñ Cheikh ma ne ko Fall mu ne ma wéyal liñ la bàyyee rek ndax gis nga ñi lay digal buñ la waroon digal ñoom la fa yàllay teg te léeg-léeg nga gis ko naan sëñ Muntaxa daa waroon wax lii yow boo xamoon li mu war a wax du yow lañ fay teg te sa maam ak sa maamaat sax mënuñu fànne. Baay Faal yi nag ñoom li ñu mën ñëpp mooy du ñu yedd kenn ñu ngi ne wéy yi liñ leen bàyyee rek te lañ leen bàyyee moo wér te Cheikh Ibra nee na lii moo woote ba bis pénc kuñ ci woo nga wuyu ñu laaj la nga joxe ñu liggéey loolu nga liggéey ñu tere la nga bàyyi tàbbi nga ci baax te baax bon nekkul ca wàllaa bàyyi Cheikh Ndiama ma ko wax de man nag lu ma leen di wax dama naan la diwoo ma ko wax moo ma ko wax waaw Cheikh Ibra nag yee nañu yeeteeg boo xam ne kenn mësu koo yee aw xeet ñun ñu continuer di nelaw waaye sëriñ bi waxoon na ne dama leen wutal ay dàll ngeen summi ko toog bett ngeen ma lool sëñ Touba nee na dama leen wutal ay dàll ngeen summi ko toog bett ngeen ma lool xeet yépp ñun ñoo ci waroon raw ndax ku am Cheikh Ibra am sëñ Touba yaa war a raw ñëpp Touba ba ñëpp laa wax kon nañu feddaliwaat sunuy laxasaay kàddu gi nag dañ ñu ko yéex a jox te waxuñu wuñu woon lii sëñ Babacar mii wax dëgg yàlla moo tax ma toog fi ba nëgër nii ndax fa may jëm sori na te dañ ma waxoon ne ma waxtaan wi waxtu sàngam lay tàmbali ba nàngam gone yi nag bëgg gi ñu bëgg waxtaan wi ak ñu bari ñëw fi ne ma wax dëgg yàlla bëgg déglu sa waxtaan moo tax ñu teew fi ak sëñ Babacar mii moo tax sax ñu toog ba nëgër nii ngir wormaal ko moom ndax moom bu nu newoon fanaan leen sax ñu fanaan ndax suñ digganteeg moom waaye nag noo ngi xamle ne am kilifa rek mooy dimbali nit àdduna ak alaaxira ñàkk kilifa mooy lor nit àdduna ak alaaxira kon nañ leen góorgóorlu ñun ñëpp ci gëm Serigne Touba ak roy Cheikh Ibra ñaar yooyu rek a fi ne gëm gi Serigne bi na mat roy Cheikh Ibra gi na mat te nañu jàngataat Cheikh Ibra bañ koo fowe bañ koo def fowukaay Cheikh Ibra du fowukaay Cheikh Samba Diarra ca Ndar ba sëñ bi nekkee ci géej gi la noonu Cheikh Ibra xat chan zikru ko fi sarxin wa fi xarabin sa tur wi dem na tey jii ba saam yaaram bi naam faal te boobu waa Sénégal sax xamuñu Cheikh Ibra te diggante Cheikh Samba Diarra ak Cheikh Ibra ak diggante kilifa yu bari ci yoonu murit ak Cheikh Ibra doyoon na waxtaan sëñ Mahmoud Gaye nee na ma sëñ Abdou Gaye baayam sëñ Abdou Gaye ñu bari xamuñu ne yor na daari kamil lu yàgg ci nekkuk sëñ Touba laaj leen ko mag ñi sëñ Mahmoud moo ma ne dama masa xuloog sama doomu baay ma bom ko xam nga mag ñi dañoo dégg wolof ma ne ko boom mu ne ma déet bom ma ne ko bom mooy lan Baay Mahmoud mu ne mooy dóor yu metti yoo xam ne tuutee tere borom faatu waaye nag faatuwul nga xam ne koo gis xam ne duma nañ ko mu ne damaa xuloog sama doomu baay boobu gone lañu te sama baay moo yor daara kaamil dama leen di woon doole yi Cheikh Ibra rek nee na sama doom baay boobu yaayam baayam burum ngërëm la woon soxna soosu ku mu mës a xulóor rek lu mu la wax balaa ngoon nga gis ko te sama soxna si baay la woon Baay Mahmoud nee na ma def noonu doomam ñu ànde ko ci ndeyam mu ne Mahmoud de ko bëgg a saraxal wala ko daal di koy tëkku daal
te nee na kum ko mas a wax rek Baye Mahmoud nee na ñu daw wax ko sama baay ci daaree kaamil mu ngi toog tiim kaamil bi te boobu sëñ Touba ngi ci biir kër gi nee na ñu wax ko mu ne hiihee kooku dem may borom këram waaye lu mu wax mu am waaye nag solo leen ko gaaw yëreem te jéggi raay bi yót ko ci Cheikh Ibra moom rek a ci mën dara waaye sëñ bi sant na ñëpp xam ne Cheikh Ibra amul morom xoola ku sëñ Touba di jàngaloo alxuraan nga dend ak moom noonu mu wóoloo la noonu nga jaaxle ni Cheikh Ibra rek a ci mën dara daan na ndeem gaawal yóbbu ko ci Cheikh Ibra sëñ Mahmoud nee na ma sëñ Ndiaga man ko am mu ne ma sama ndey solal ma yër yi ñu jéggi raay bi boobu sëñ baa ngi njariñ ne ba ñu agsee nee na sama ndey nuyu Cheikh Ibra wax ko mu ne moom di wax de mook aw askanam danañ jeex takk Mahmoud ne fi ah dem leen loolu du dara day faal koo koy waaja kooku li mu am Baye Mahmoud nee na ma fii may waxee ni kenn ku bokk ak moom kuy dund amul nee na waxuma moom de waaye aw askanam sax dañoo dundatul ñëpp a faal Cheikh Rafal xajul ci kenn am na ku ma si ñëw ci sëñ Jéeri waa daan ne ko dama gis ni nga toll te tubaab yi mosuñu laa sonal te ni nga mel ci diine ku ko mas a mel tubaab yi sonal nañ la taalibe sëñ Jéeri bu mag moo ma ko nettali sëñ Jéeri ne ko nit day laaj lu yoonam nekk yow mënoo lijjanti li tax amoo doom ba noppi saa ne ko loolu de wax nga dëgg de dem naa fu ne de mu ne ko xam nga li tax amoo doom mu ne déedéet sëñ Jéeri ne ko dangaa mës a tëdd ak sa soxna di waxtaan ak moom ba mu tudd Cheikh Ibra Fall nga ne ko kooku yéeféer la Cheikh Ibra jaar ci seen diggante maa ngi koy gis daal di tëj sa butitu njurukaay yow booba léegi mu ngi ko fas téye fekk jàppoo ne dinaa am doom tuddi ko doo am doom foofu la ko teg te kon dimbali naa la kooku benn doom bu góor la am tuddi ko Cheikh Ibra dund na juróom-ñetti fukki at seeni balla man Njaay waaye ji ku ko yëpp da nga koo xamul gars yi xam nga yëpp Cheikh Ibra tax réew mi naqari barki Cheikh Rafal fekk yaa ngi gis ku koy doyee dal billaahi wallaahi tallaahi Sénégal du dem kanam man maa la ko wax te kenn mësul dégg ma waat man xam naa waat